السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبوك نيو لاي نيو دي لا زيار دي لا ندوكيل دي نيان بروم بي الله سبحانه وتعالى مو نانغول لا نانغول ني نانغول مبولم جوليت مو مبوك نداخ بوغ nga بوك سي نيغا خامني يونس بي صلى الله عليه وسلم نيوم لا غنا سوب مو نداخ بوغ nga بوك سي نيغا خامني نيوم نيوي غنا ديغي يونس بي صلى الله عليه وسلم جتا يوم القيامة amul benn wérante ci ne da nga naan waaw bëgg naa ko de ana ban jullit moo bëggut loolu mbokk su fekkente ne bëgg nga ko fexel rafetal lii di say jikko fexel rafetal lii di say jikko ndax ñi gën a rafet ci ñun jikko bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a sopp waaye tam ñoom ñoo koy gën a jege يوم القيامة جتاي لولو ديكنا في حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه وارضاه النبي صلى الله عليه وسلم ني ان من احبكم الي واقربكم مني مجلسا يوم القيامة احاسنكم اخلاقا حديث بيموت فوفو واي لين سي سوخلا moy li ñu wax ni mune inna min ahabbikum ilayya bokk na ci ñi nga xamne ñom la gëna bëgg ci yeen ñom la gëna sopp ci yeen wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyamah ak ñi nga xamne ñom ñomay gëna jëge ci yeen te jotta yawm alqiyamah ahasinukum akhlaqa ñi gëna rafet ci yeen jikko kon mbokk suñ bëggé bok ci ñinga xamné yënebi bi sallallahu alayhi wasallam daf leen di sopp bal ci ñim gëna sopp waye tam ak ñinga xamné ñom ñokoy gëna jégé ci jëta yawmal qiyamah nañ fexé rafetal suñuy jikko nañ fexé rafetal suñuy jikko aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh